yaa jiite ñëpp li ñuy wax alfardul jaami dana jafe misaal waaye ñu seet rek lu néew ci ne suñu borom dafa wax ci alquran ne walillahi ghaybu samawati wal ardi wa ilayhi yurja'u al-amru kulluhu kumpa ci kaw suuf ak asamaan yi yëpp yàllaa ko moom lañ koy delloo doomu aadama yi fu ñu jaaxlee nañ delloo seen mbir ci yàlla mun ñoo fexe ba xam li yàlla def mun ñoo peeg dara ca xam-xamam ya ak nammeelam ya ak jëfam ji lu dul ca la ko sob wala yuhituuna bi shay'in min ilmihi illa bima shaa dana dajale nag ci benn jaam lépp lu sëñ Tuuba wax yaa maalikal mulki lii wasaata duuna jawan fi l mulki wal malakuuti dahra yàlla premier ministre yëpp dañuy jëfi ci moom alfardul jaami' ni ko sëñ Tuubaa misaale su fekkoon ne waxuma adduna rek waxuma mulk ak malakut dafa mel ne que gétt benn kuuy rek bu nekk ci gétt gi di bëngéer fu ko neex mu walbatiku mooy lii wasaata duuna jawan suñu borom yaatal nga ma ci mulk ak malakut bërgal nga ma may wëndeelu fu ma neex lépp nekk ci sama loxo dara génn ko kon nag lu xel nangu la lu war a imposer ci xelum ku nekk la sax ne gannaaw boroomi yoon yëpp boroomi école yëpp lañ na bandoo zimaamul wala asri kon école yëpp ngi ci loxoom école yëpp ngi ci biir muridisme kon buñ nee sëñ Mat Lamin Gaye jëmmooy sëñ Tuubaa nee na yoonu fuqaraaw saabiriina yi la jaar ne la kii al-aghniyaa saakiruuna yi la ne la kii nii la kii nii la kii nii la sëñ Tuubaa dafa boole yëpp nan la boole yëpp waxoon nañu sànq bu njëkk kon ne Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam suñu borom daf koo seet ba ne ko wa innaka la ala xuluqin azimin wa innaka la ala xuluqin azimin di laay ju gàtt joo xam ne mat na waxtaan wu toll ne suñu conférence bii sallallahu alayhi wa sallam ci boppam